Hello guys, live bi dafa dagg bi ko téléphone bi caajutoon moo tax mu dagg waaye fi mu ne nii maa bugg a dem noppali ko xaale julli danaa ñëwaat ci kanam tuuti du yàgg fi mu ne nii juróomi waxtu moo des ñeenti minutes waaw danaa ñëw suma jullee ba noppali ko tuuti maanaam ay fukki minutes ba fukki minutes ak juróom yooyu rek nga xam ne ndax yàlla balaa dogu fekk ma pare vidéo bi yoon vidéo bi dañ koy bées si ma seex ak maasam yi ndax ma see bëggoon a def vidéo far nit ki dugg ci live bi indi mbiri seex live bi lu ma doon wax mooy góor a Gambien googu nga xam ne moo nekkoon di wax naan gan ñi ñëw bëri Gambie ba tax moom muy jaay taay wala moom xamul liggéey nangam gannaaw bu mu waxee ne moom yaayam ak baayam Guinée lañ jógee ñëw toxu si Gambie ba pare muy wax naan gan ñi fañ bëri Gambie maanaam daal xaw ma lu was the point muy wax loolu lay dafa bëgg nguur gi ñëw génnee gan ñi wala dafa bëgg nit ñi mere gan ñi wala lan also mu wax ne gan ñi nga xam ne gune góor yi nga xam ne ñoom la ñuy delloo si di leen deport nit ñi ne bitim réew tubaab di leen delloo si loolu tam war ta xam gannaaw bu mu waxee ne gan ñi ñoo bëri just di ko wan ne ko yow Angleterre fi sax fa bëri nit ñu mel noonu te yow soo bëggee xaal ko wala nga xool ndaw yi ci xaalkare gi nga leen di xoo waaye bul mbubboo gan ñi te gan ñi boo leen di bileem ngay njëkk a bileen yow sa yaay ak sa baay bi nga wax ne Guinée la jógee ak suma maas yi njëkk a bileen suma baay mi jógee Sénégal ak yeneen nit ñu bëri bileem seen mbokki bopp yi nekku fi xamul mbokk boo xam ne gan nga xam nga mbokk boo xam ne mu ngi sëy ak gan te ñu ngi am ay doom deret yi fa ñuy jaxasoo waaye ma woon ko ne ko bitim réew fii tubaab yu weex tàll yi fii la taay xëppee ak dorog ak lu bon jos maanaam di wax si loolu current affaire boobu noonu xam beneen góor gu dugg si vidéo bi ne ma parce que dama doon wax ba toll ci sëy lu ma wax rek boole ci sëy yu bon yi ñooy ennemi Afrique ñeent yi ñooy ennemi wala juróom sëy yu bon dóor gune tocco gune tuutil gune góor wala jigéen làmbatu ko sax bu xamul saas xarafal ko sax buy jigéen bu xamul saas buy góor ak jigéen boo xamul sax nga làmbatu ko boole si ok ak dóor yu bon ñiy def ci kër yeeg daara yeeg école yeeg fu ne te kenn du si wax te yéen góor ñi ngeen war a jóg wax si loolu waaye façon yii la ñuy wax instead surtout maasi seex yi jaar ci daara yi nga xam ne moom wax na fi ne ustaasam fu ko tëddoo bam du xeegu ne gannaaw bu ma xasee ne man fañ ma tëddee ma du xeegu ne fañ ma tëddoo ma du xeegu ne moo tax ma dof ndig moom ci boppam mu ngi xamee banaana di ko macc di kala làmmiñ ci vidéo bi di jàngale mbiri góor jigéen gi nga xam ne ndeke fañ ko defoon bam du xeegu ne ma ñëw ne ko seex yow xanaa góor jigéen nga sa jikkoy xaj ji ba ko yaa ngi yàq askan bi mu mer ne ma fañ la tëddoo ba nga doxeegu ne moo tax nga dof ba pare dem xam interview gannaaw bu ma waxee lu mu xam interview ak Sanex ne moom fa doon jàng daara ustaasam tëddoo ko mu war a foo ko ci ustaas yu bon yi tëddoo nit ñi ustaas yi nga xam ne ñu ngi tëddoo nit ñi ka dóor gune yi ñuy dóor ci daara yi ak di leen tëddoo school yeeg kër yeeg fu ne te gune yi Afrique feek ñu ngi leen di def li Afrique du ma sa barke borom fay màgg xamee na xat te cagata bon comme maasi seex yi moo tax mu yàq askan bi di wut ci ñoom xaalis di leen jàngal lu bon yoonam néew ci fa soxot ba ma ko waxee dëgg googu mu mer ñoo naan ma fañ la tuddoo ba nga doxeegu ne fañ la takk moo tax nga dof ngaa sëy naa nga mu yoon ba nga doxeegu ne moo tax nga dof dëgg geeta suma askan bi dëgg gi ma leen di laaj te duñ ma mën a tontu te seen tontu si man mooy ngaa dof ngaa nangam ngeen wis ne maa dof ngeen di gént pour ma dof ngeen ne ngéeje ma dof waaye nag li gën a yomb mooy àdduna si tout dof moo gën a yomb man ami ma dof seen baay sax maa ko gën a wét xanaa kay ngeen a dund métit ma dund métit te man may jóg di wax pour métit bi dakk see boo may wax bay jooy ndax li may wax is real te gis naa ngeen di ko def ba tey mu xéem ma jaaxal ma waaye xamut ku ma gën a gëm liggéeyam gëm boppam te du nit ba raw ma ci askan bi xamut ñaari façon nit ñoo fii dund métit ki nga xam ne fay kaawat di làqu ndax bu waxee ñu xas ko ak ki nga xam ne fay jël métit bi soppali ko ni ku bon di ci jëlee ay millions maasi kii di toroxal nit ñi di ci jëlee ay millions luy toroxal nit ñi lu ne nga di ko def ak a blaguemail nit ñi ak a naxakal lu ne nga di ko def ak a tëddoo nit ñi ak a abuse nit ñi yow sa bopp ak ñi nga xam ne nag fañ dund métit te gore taxaw ne métit bi jaaduwut dafa war a dakk fukk boo compté Afrique ñaari rek ñoo xamee ngor googu fukk boo compté bu ne te ñaari xamee ngor googu kenn ki mooy wax keneen ki sax du wax te du dimbale keneen ki nag ñii ñëpp ñëw di ko attaque nag moo tax Afrique du ma sa baax xam na ñenn ñuy gis feebar bi waaye du ñuy wax te kenn kuy wax duñ la dimbale duñ la faale xanaa kay di ànd ak ñii wala ñu noppi seetaan la ak dëmm yi di la xeex seex mu ne jigéen ji du nelaw guddi fa xamee rab góor gi dugg si vidéo bi tey fekk man nataaloon naa nataal bii démb seex su fekk su ma fàttaliku sax rek otoon naa lu muy wax ndax démb nelawuma maa wax na rek xaaral ma toog tey di julli di ñaan because weeru koor waa ngi ñëw jeex xam taay ma julli di ñaan ba si kanam ma ne xaaral ma dem tëddi boori ñetti waxtu yooyu ñaari waxtu ak dara daal jëm ñetti waxtu su ma fàttewul ma xool gis seex muy wax
ma ne xay xam na tey de góor gi suma xarit la TikTok moo tax góor gii ma ko war a dindi de warta du suma xarit xam nga tax seex mi muy xool nii seex naa fekk bu bon bii te caga te bon te yab yàlla te yab jigéen te pare pour yàq askan bi na xam xaalis rek góor gii di ko xoo seex di wax li ñaaw na góor gii leer na ma ne xam na ne seex xaj la xaw ma lu tax muy dimbalee liggéeyam xajam bi ne xaw ma ndax fa bañ askan bi moom itam xaw ma fa xam nit ñoo xam ne fañ bañ askan bi ndax askan bi soo ko buggee yenn xaalis du la ko jaral nit ñu la seetaan du la ko jaral xam naa ne askan bi boo deful yenn wax yi xaje yi ak yenn manière yi seex di def yenn nit yi xaj yi boo leen xamewul wala nga wax duñ la seetaan waaye ñun ñoo war a xeex loolu ñun def kati vidéo yi xànd di promote askan bi seen feebar bi ñu xeex ko di promote loolu lépp luy yokk feebar bi ñu xeex ko te buñ promote loolu su yàggee nit ñi nga xam ne lu bon rek lañ mën a seetaan dinañ wecc waaye yéenay promote nit ñu bon ñi su ko defee seetaankat yu bon ñi di seetaan képp kuy wax lu baax lu mënti wax ngeen tuutil ko seetaan ko romb ko beddi ko kii xam na nit ñu baax ñu mën a xoo Sénégal ñu toog fii wax wala yeneen gambien yu gën seex gën ko jikko gën ko xalaat mu xoo leen ñu wax waaye du ko def seex lay xoo seex xaj bi lay xoo mu waxi xajam yi di promote jikko xajam yi fi ne fa bugg a def boppam sëriñ nag moo tax mu jóg te fa doon fen nag ne moom duy faj rab ba mu waxee ne moom duy faj rab ba pare mu continuer di wax ne jigéen ji du nelaw guddi fa xamee rab te fay duul ñàkka nelaw guddi feebar fa koy joxe ñàkka lekk-lekk yu baax xalaat stress fa koy def te askan bi stress bi ñu lay def ba nga nuyeegu ne ñu di la duur di la tocco di la toroxal di la sàggane aka làmbatu sax boobu aka toroxal sa ndey toroxtaane gu bëri gi ngay gis moo tax sa yuur gi fay jaaxle toroxal askan ak gune baaxul moo tax may xeex loolu yéen ñi nga xam ne xamu leen li tax may wax gune yi Afrique di toroxal xamu leen xam-xam laaj leen ko borom xam-xam yi gune gi bu juddooxee di jàng xam-xam di jàng àdduna lum jàng mooy métit ak toroxal surtout bu gisee ndeyam dund ko ak yeneen nit ñi ci koñ bi dund ko wala baayam wala yeneen te Afrique ngay nekk ci kër goo xam ne ñëppay ànd di toroxal sa ndey wala sa baay wala nangam te ndey bi lañ dee gën a toroxal waaye ni ndey jeeg baay ji yëpp surtout boo xamul mbokk yi def la xaj jël la just hate la xam nga Afrique rek waaye also gune gi li nga koy dóor di ko toroxal di ko xëlëb-xëlëbee fay tax mu jaxle gi muy def bu mu nekkee gune noonu di live in fear ak a yërëm boppam su magee loolu fa koy topp continuer jàlla bu mu mag na xam laay bu bon mbala nit ñi continuer di ko sonnal xam nga Afrique rek mu continuer di xam xalaat surtout bu dee jigéen joo xam ne la xamul nu muy programmer boppam fu mu toll mu ngi WhatsApp fu mu toll mu ngi am ay far yu muy waxaral wala ay groupe wala ay WhatsApp daal ak téléphone miin téléphone ak WhatsApp ak internet ba du nelaw loolu fay xam fu ne ci tubaab bi sax fa ciy xam borom xam-xam yi ñu ngi koy jàngale di wax ne internet bii ba nit ñi àdduna si ba nit ñi commencé defar ay oto ay lamp ak ay télé ay téléphone si la nit ñu bëri seen àdduna yàqu mooy rey nit ñu bëri fay tax nit ñu bëri duñ nelawati toog jël lekk toog di lekk guddi toog di seetaan télé guddi di lekk toog di seet ne ci téléphone bi guddi toog bitim réew sax fay dal nit ñi fii ñoo xam ne tubaab lañ te ñàkk ne la guddi fay joxe feebar loo mën a dindi la number one ni ngay def ba dindi ko mooy su fekkee doo yëngatu ngay jóg di yëngatu di dox surtout suba teel na naaj wi jam la naaj wi suba teel fa baax sa yaram bu dee ngay liggéey sax soo mënee jël break fukki minute wala juróomi minute nga génn taxaw xam naaj suba teel bi bu mu la raw naaj yi suba teel bi daal balaa fukki waxtu ba fukki waxtu ak benn bu la naaj woo raw fa baax naaj wi teel a génn daal ay juróom-ñaari waxtu ak dara wala juróom-ñetti waxtu naaj yi suba teel fa baax si yaram dafay tax nga nelaw gu baax dox fa baax si yaram di joxe fan wu gudd ak wér gu yaram dafay tax nga nelaw baax sa mental health grounding toog ci suuf si wala nga tëdd ci suuf si wala ngay bay di laal suuf si daal na suuf si na la laal comme mag ñu njëkk ñi fa baax ci wér gu yaram lool fay tax nga nelaw fay tax nga positif fay tax nga happy xalaat yu baax yi nga xam si àdduna bàyyi di focus yi nga xamul fay tax nga nelaw def loo man wax loo man fay tax nga nelaw seen dugalante yu bëri yeeg lekk yu bon yeeg chemical yi ngeen di diwoo di ko lekk di ko use WhatsApp yi du jeex yeeg problème yu bëri yu ngeen di dugalanteeg góor ñu bëri ñi ngeen di nekkal ak stress yi ngeen xam ak xalaat yeeg yooyu ak feebar moo tere ngeen nelaw fay fen wax na yeneen ak yeneen ne rab a koy def fay duul mu ne kuy tëdd sa jëkkër te doo yëg dara rab la fay fen su boobaa ngaa nobul jëkkër ji wala loox bi fay yàqu xëj na jëkkër ji mooy njaaloo ba yàqu ko wala yaa ko yàq loox ba fay yàqu seex daal fay duul yee ak moroom ñu mel ni ñoom fa ñuy duul waaye maa ngi ñëwaat